5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar député APR bi di wuyoo ci turu Aniya Mbengue yëkkati na ay kaddu jëmee ko ci ki nga xam ne rek moo di njiital Pastef Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ko invité foofee ci Seneweb TV mu nga yëkkati ay kaddu di ko jëmee ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko mi nga xam ne moo woote woon niki fan yi foofee ci Kër Massar ab méga meeting boo xam ne fees na dell ak mbooloo moom nag ma ngay wax ne Ousmane Sonko yeekatu fitna la Ousmane Sonko ginnaaw bi mu wootee foofee ci Kër Massar waroon naa wax rek la nga xam ne moo di fulla ginnaaw bi mu dajale mbooloo mi waroon naa wax ne rek incha allah damay wuyu procès suñu ma woowee damay wuyu waaye nekk fanaan damay xeex loolu nag Ousmane Sonko su ko defee rek moo di ne moom bëggul jàmm ci Sénégal yeekatu fitna la moom Aniya Mbengue di attaqué ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko dem sax bay wax ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom yorul dara bëgg rek di xoqatal ñi nga xam ne ñoo féete ci pouvoir bi loolu ko ne xam ne mënul nekk loolu nag du saay kaddu yi ki nga xam ne rek moo di Aniya Mbengue la ginnaaw bi ñu ko invité foofee ci Seneweb TV muy wax ne Ousmane Sonko yeekatu fitna la Ousmane Sonko day woote li nga xam ne nag moo di violence parce que nag saa bu génnee day wax ne rek nañu xeex ngir man loolu daal lay xamle moom ki nga xam ne rek moo di Aniya Mbengue di wax ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo fi woote li nga xam ne rek moo di violence ba jamono ji ndaw yi seen xel yëpp ci violence la daal di nekk loolee ki nga xam ne rek moo di Aniya Mbengue moo ko daal di xamle jamono ji daal Aniya Mbengue daal nay topp Ousmane Sonko moom sës ci miir bi di ko attaqué di wax ne moom daal jamono ji moom nag yëkkatu fitna la ci réew mi. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.